alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatu ma salaam ala ashrafil mursalin nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ba léegi lu aju ci erreur yi nga xamante ne ñu bari dañ ko def bu ñuy julli mooy ñu ngi woon ci fatiha. ñu bari da ngay gis bu ñuy jàng fatiha mbokk yi gis nga daal di ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin. gis nga ñu bari ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nekkul iyyaka yaa bi na dëgër iyyaka ñenn dañ naa rek iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in déedéet iyyaka na nga sentir dégg bi iyyaka na'budu wa iyyaka yaa bi na dëgër iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gis nga après ihdina sirata al mustaqim ñenn ñi dañ naa rek ihdina sirata al mustaqim nekkul ihdina sirata al mustaqim ñu bàyyi ci xel. ñenn ñi dañ naan ihdina sirata al mustaqim nekkul ihdina sirata al mustaqim nekkul ta waaye to gis nga ihdina siratal to gis nga to dafa wuuteeg ta kon du ta waaye to ihdina siratal mustaqim gis nga après ne siratal ladina waaye ñenn ñi dañ naan sirata nekkul si waaye siratal mustaqim siratal ladina an'amta ñu bari dañ naan anamta gis nga siratal ladina an'amta alayhim nekkul anamta an'amta alayhim xayri ñu bari nag fii tam dañ koy def xayril maxdubi alayhim wala daalin gis nga ne amin déedéet nekkul xayri waaye déglul son bi nekkul xayri ndax xayri moom beneen sens la nekkul loolu waaye xayril ñaar yooyu xa boobu ak beneen la xayril maxdubi alayhim wala nekkul wala daalin wala doolin gis nga do nekkul da waaye do gis nga waaye wa daad gis nga min xaafati gis nga donc nekkul wala daalin mais wala do gis nga donc nañ ci bàyyi xel waa après ne amin gis nga donc lii yenn erreur yoo xam ñu bari dañ koy def kon nañ ci bàyyi xel mbokk yi waaw donc bokk na ci beneen erreur bi ñu bari buñ ne wala daalin duñ wax amin loolu erreur la booy julli da ngaa war a wax amin bu dee da ngay julli ginnaaw imam bu ne wala daalin ba jël amin di ko wax bu commencé macha allah bu ne amin donc yow it après mën nga topp ci ginnaaw donc ne amin waaye ñu bari duñ wax amin ñoom dañuy pare noonu rek taxaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax amin buy julli bu jàngee fatiha buñ ko jàngee ci ginnaaw ñi nekk ci ginnaaw tamit dañ doon wax amin yal na yàlla nangul ñu jéggal ñu boole ñu ci waa aljanna yi mbokk yi yal na yàlla sàmm leen donc seen mbokk imam Bari Bordeaux di leen nuyu di leen ñaanal saa su ne yal na yàlla sàmm leen yéen yëpp ñi feebar ñëpp yal na yàlla may leen tan may leen wér-gu-yaram ñi gaañu ñëpp yal na yàlla yërëm leen dugal leen aljanna bi gayri xisaabin wala iqaabin wala saabiqi adab képp ku am jafe-jafe problème yal na ko yàlla taxaw ko ba mu sentir ko ba mu yéeg ko waaye yal na yàlla may mujj bu rafet ñu ñëpp dugal ñu aljanna jéggal suñuy bàkkaar suñu njuumte daal di ñuy boole ci ñooñ di nekk ak yonent bi aljanna yu gën a kawe wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh